احتمالين وخن خين نكم ومن وقت ابي يزيد البسطامي من العارفين بالله موم دفقو خين ابن العرب الحاتمي جسلكو سيد عبد القادر الجيلاني دكونكين كوكو ماي مرتبه الشيخ تاتي نيوم كوتي دكو ولا موسكو ولا جسكو ولا يام دويلو كنك كن من وخني مقام الشيخ وقتي ولا مرتب ديب نين دويلو تي سيد عمر فوتي سيد عمر فوتي ولله الحمد والشكر ولله الحمد والشكر نتكو خمني فوتا بي لجولي فوتا بي لجولي دين نالين وقتي موم توتي نال خمني درجة دو درجة سرينيو جامونو تي كوكو شيخ احمد تيجان سي بو سيغ بابكر دا فا واخنا يا ايها الناس بولين جيسي نار اكل ني ديكو تخان امف نيار يوي امنا فولين يالا بولين سي اسف بو خولي حالو كل اك حالو عرب ño bokk xaqiqa amna fu ñu jogé ci esam sét rek tu couleur yi fi ci boori fouta mbokki cheikh oumari bala tare ak tok fofu seen daraja bi ñi jëk am bala nek ci ja bala tare ka bi tasaro seyd el hadj malik dem na ñaar yoon fouta bëgg duggal ci tariqa bi ki ñi wax cherno xamé baaw ñaari yoon seyd hadj malik dem fofu mu ne lu ko tous fu mu wax rek ca no xame baba noppal ko hadj malik mooy yónni ci cherif mohammad al mukhtar bu xaaj yàlla xamal na ko ne alpulaar yi ak seeni réy bu ñu gisul daraytu rasulillah ñu sukkat kenn yàlla moo leen def noonu kenn mënu leen dara looy jaay ci àdduna yàlla def na ko ci ñoom bi Cherif Mohamed Mukhtar joge xay ñew tok ak Cherno Hamé Baba ci la Cherno Hamé Baba jëlé tari Cherno Hamé Baba bi mu jëlé tari ak talibé yim yoré won mot na ñetti témèr ci waxtu bobu bu ñuy dem ci tool yi ñom rek ben jall rek jall nañ ci tool bi yëf di nañ dem ba dootu ñu am li ñuy liggéey ndax bari talibé way talibé yoy mu amon ci jamono Cherif Mohamed Mukhtar ñom ñepp kenn nek sëñ ku ñoom كلهم نكسرين كل نكتين يوم فون جابرك نك نفو ولي من أولياء الله تبارك وتعالى كوكو مو يتنو حمي باب كوكو نك شريف محمد مختار مو تف طريقة بمنا تطنو نتي بين فوت وقت بابو خيبون لين واي وقت بابو شيخ عمر يقل نك طريقة دي بتي السودان دي جوبالي تي بير دين بير ديواني شريعة دي تك طريقة في مواراتك قادر يدوب دي كل نك mu teg la fu mu la teg tuba bi ci boor wasen ñi ñi gëmul dara ci boor yooyu yëpp mu waajihim cheikh oumar waxda cheikh oumar bi caaxaan tuba aadaau tariqa aadaau diin nit ñi nga xam ne gëmuñu dara ñoom ñëpp a jógal cheikh oumar am na benn dëkk ci 87 bi ma nekkoon mali dem naa ci benn dëkk war naa suuf bi yëpp amul benn dëkk boo xam ne duñ fa noddu lu dul benn dëkk dëkk bu day ni fuuta benn dëkk bu ndaw rek moo dul dot ma laaj leen dëkk bi lan la lu tax fii duñu nodd ñu ne ma bi Cheikh Oumar doon dugg dëkk bu mu dugg rek bu ciy génn bàyyi na fa imaam bàyyi na fa juma bàyyi na fa muqaddam bàyyi na fa borom xam-xam ba bàyyi fa li ci des loo xam ne def na leen dëkk bi ngay tegee benn dëkk nag nit ñooñu daje ñu ne naka nañuy def Cheikh Oumar jegen jigéen yi ñoo jóg wax sëriñ yi gannaaw mënul leen ko dara ni ngeen ñu bàyyi ñun dinañ tax ba guddu ko fi ñu ne leen jóg leen jigéen ñi lan la ñuy def dañoo génn ba buntu dëkk bi dañuy demee ba xam ne Cheikh Oumar dëggasi na ku ci gën a mag gestu si ñoom wax leen na ngeen simmeeku yéen ñëpp ngeen def yaramu neen
jigen yi simme ko yep def yaramu len cheikh omar bim gisse lolou mu def jaar fenen jigen bo xala dekk moy dekk bobu ba legi lamp sax du fa tak sondel sax du fa tak de ko xaram rek la wala fiha ahad yashhadu an la ilaha illa allah yow dafa daw ci bor bobu jaar fu nek dekk bobu rek mo dess mir biñ fa tabax tay ëlëk mu wax ci suuf dara mënu fa bax allah illa yawmuna hada ku ko bëgg gis na dem mag digënté yoonu digënté ñoro ak xay demal fofu fo leen laaj ñu won la ko même doomu dëkk yi daw ne ñi mënul dara rek ñoo fa dess tabe waliyu min awliya allah ci xaanu sëriñ ngay gis jamono li sëriñ yi ko tuté cheikh omar Senegal dafa wara sante yalla ne am na dombu deyni cheikh Omar ah ma ngi len di jotali nuyo Serigne Abdou Moutalib di len jotali